Fallou sa gars ak lay laajte waa Nicaragua Fallou gars ak lay laajte individuel photo individuel mais Fallou gars ak lay laajte ma ñu individuel photo Fallou maa ngi fii mais Fallou ku la jawal afro moda ku jawal ba dam romb leen ma foofu la deuxième ko wala avancé tuuti rek ba ci tamit avancé tuuti rek photographie mën a jël waaw noonu baax fii la photographie fii la si ñun bisu ko waay bisu ko ay Fall bu ragal Fall may ngi loolu may ngi boobu maa ngi nii individuel mu xam lu neex nga génn de mu ajañe génn mu ajañ aca am voilà le mu génn le mu am tey bi nga fi duggaatee kon lan nga fàttaliku animateur bi soldat maa fi njëkk a feeñ maa fi njëkk a wax oui tey moo ñëwaat waaw je suis fier et content ndeysaan 5 millions lay jël dégg naa 4 millions 500 mais en nomade bleu on voit pas j'ai oublié chez moi j'étais à Saint Maas waay 20 ans nice waaw wonal ok voilà merci lan la Siriba écarté tànk du ñu xool écarté tànk waaw voilà rouge waaw non bul bal ngarafalaan bi xoolal bisu bi écarté tànk bi écarté Siriba ragaloo de mais bu ñu mel ni gën naa ko gis waaye mais li nga traité lan la lii ban tantel la traité ba ko lii tantel la ayo ban tant waaw wop ok c'est bon Gala des Étoiles donc Momar Business ngeen gis noonu Momar Business attitude Momar Ngok mais tu savais bien là non qu'est-ce qui se passe yow lay rek mais des gis nga sa copain jël nga ko jël na ma ñaar Momar mais bi muy taxaw fii jëloo ko de non dem nga ko de bu ndil nga ko jël mais nice ay zéré c'est bon ay gis ngeen mi ngi noonu porte
de porter les talents du Sénégal, de les accompagner pour prendre des couleurs internationales. Regardez-moi cette démarche, notre magnifique. 2 pas avant. Ana Marichou. Mais pas de farce le